يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر يا منتهى أملي بالله يا بكر سنة يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر يا منتهى عملي بالله يا بكري الشيخ يا ولي يا سلخي في حالي محاوله إلا سداد فلا أخرجت الناس من الظلمات إلى الأنوار برهما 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 وأنت كاشف الغمة جزاك الله برام كونك لا إله إلا الله لا إله سير القلب كاشف الغمة جزاك الله برام كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله دعوت القوم بالحق إلى الإسلام برهما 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 دعوت القوم بالحق إلى الإيمان برهما دعوت القوم بالحق إلى الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الصريحة والبرهان الذي أرسله الله إلى جميع خلقه. الحمد لله الذي خلق الجان وخلق الإنس في أحسن الخلق وكرمه من كل نعمة ورضي الله عن شيخنا تيجاني صاحب الطريقة التيجاني أبي الحباس مميد الحارفين منبح الحلوم رباني أحمد بن محمد تيجاني. الحمد لله الذي رزقنا وحلمنا ما لم نكن نحلم من قبل ورضي الله عن قطبنا رباني صاحب الفائدة التيجاني وخليفة التيجاني الحاج إبراهيم نياس بن الحاج عبد الله نياس الكولخي. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki groupe bi daayira Aynu Rahmati bu Kër Saalum Ndiané ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp ku si nekk sa tur ak sa jëmm si nuyoo bi gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ ba Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xamante ni mooy borom tariqa Tidiane. waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ bi Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye mi nga xamante ni mooy borom faydu bi muy alfaydatu Tijaaniya naka noonu alfaydatu Ibrahimiya. ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp macha allah. bu ko defee tey seen mbokk Babacar Diané borom Ruhul Adab moo del si waat ak yéen si Ruhul Adab pour continuer firi bi. bu ko defee bu ñu xoolee suñu dars bi weesu Baye radiyallahu anhu bu ñu doon jàngal mandarga yi nga xamante ni moom la ñu tànnee ab sëriñ. mandargay mat yoo xamante ni bu dajee si waaji rek kooku moom ku mat sëriñ la.
waaye ginnaaw bi mu jàngalee mandarga yi mu ngi doon jàngale comportement bi taalibe bi war a am maanaam si kanam sëriñ boobu boo xoolee comportement yi bu fekkee ne dañ koy résumer léegi dafay tënku si ñetti point maanaam Baay radiyallaahu anhu mu ngi moytuloo taalibe bi ñetti mbir léegi ñetti mbir yi bi si njëkk mooy ànd ak sëriñ ba pare xeeb ko léegi beneen bi mooy ànd ak sëriñ ba pare teyal léegi beneen bi mooy ànd ak sëriñ ba pare bëgg di topp sa bakkan léegi ñetti mbir yi dafay yombal ab wuute maanaam diggante taalibe ak sëriñam dafay yombal ab wuute diggante taalibe ak sëriñam comme dafay yombal ab wuute diggante taalibe ak sëriñam nag kon dafay laaj taalibe bi mu moytu ko xeex ak loolu ba bañ cee tàbbi kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la bu ñu jëlee maanaam bi nga xamante ni moom la taalibe bi war a moytu muy point bu njëkk bi nga xam ne mooy ànd ak sëriñ ba pare xeeb ko maanaam koo xam ne da ngaa am sëriñ war a mën a profité wu pour jëriñu si moom léegi nag loolu yow nga xañ ko sa bopp te mooy nga am rëy si kanamam loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la léegi nag biñ jëlee bu njëkk bi muy ànd ak sëriñ ba pare xeeb ko loolu suñ ko waxee rek mooy nga rëy si kanamam maanaam taalibe boo xamante ni dafa am sëriñ daal di rëy si kanamam jàpp ne moom moo gën a xam sëriñ bi mbala sax mu gis ne maanaam sëriñ bi gënul koy xam loolu yëpp dafay firndeel ab rëy boo xamante ni taalibe su fekkee ne da ngaa réer da ngaa aajowoo jëm si sa borom da ngaa aajowoo maanaam xam-xam dafay laaj nga am modestie am humilité si kanam sëriñ bi nga xamante ni moo lay tàggatal loolu pour nga mën see jot sa càkkutéef loolu buñ xoolee buñ demee si verset 14 bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu ne malikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayitin dawaman tuxbari nee na moom loolu sëriñ bi sa bakkan te bul am seetantal na nga ko moom loo sa bakkan sa bopp te bul am benn seetantal waaye melal ni niw si kanamam bu ko defee ñu xamal la maanaam bul am benn décision waaye décision sëriñ bi moo war a nekk say décision ndax sëriñ bu demee ba toll si maqaama bi lépp lu muy wax rek yiw la lépp lu muy woote rek da koy inspiré si ngërmande borom bi subhaanahu wa taala kooku nag soo ko amee maanaam li nga war a def mooy nga am modestie si kanamam bañ a am setantal sinon boo ko xeebee rek doo mën a jëriñu si dëgg-dëgg léegi ba tey deuxième point bi mooy ànd ak sëriñ ba pare maanaam teyal loolu tamit lu taalibe war a moytu la ndax loolu mën na yóbbee ab taalibe muy des ginnaaw si santaane sëriñam maanaam sëriñ bi santaane na waaye comme yow da ngaa teyal yow santaane bi moom yaa si gën a des ginnaaw yaa ngi gis yaa si gën a des ginnaaw kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la te jaam bi su fekkee dafa bëgg a nekk wàllu suñ borom dafay laaj mu simmeeku si teyal ak bëgg noflaay yooyu dafa nekk ay mbir yoo xamante ni dafay gàllankoor yoonu jëm si yàlla subhaanahu wa taala kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la comme par exemple mooy si point teyal boobu bu ñu jëlee exemple si maanaam taalibe boo xamante ni dafa nekk si daara ji di jàng koo xam ne daa nekk si daara ji di jàng kooku su fekkee ne dafa am teyal si boppam mën na ko yóbbee muy ñàkk a mokkal ay leçon am léegi naka noonu taalibe boo xamante ni dafa nekk si école arabe bi di jàng su fekkee ne dafa teyal mën na ko yóbbee muy ñàkk a mokkal ay leçon am maanaam mu leen di ñàkk a jàng normalement ndax teyal bu nekk si moom loolu nag su amee si ab taalibe ba sëriñ daaraam mbaa ustaasam nemmeeku ko léegi da ngay gis ne bu fekkee sëriñ daara bi mbaa ustaas bi da ko see ñaax léegi ñaax yooyu sëriñ daara bi di ko si ñaax moom taalibe boobu nga xamante ne dafa incarné teyal ñaax yooyu moom taalibe bi mën na ko considérer comme ay njumte maanaam mu koy sofantal loolu nag buñ demee si verset 15 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ne wala tuxaalifu walaw baana fashaadu raayihi fa kun dawaaman zattisa nee na bul wuuteeg sa sëriñ maanaam donte yàqute gis-gisam dafa feeñ waaye nekkal saa su nekk rek di borom ak royu léegi yàqute gis-gis bi la bàyyi di wax égal taalibe bi moo teyal léegi sëriñ bi sant ko loo xamante ni du dëppoo ak teyalam mu jàppee santaane bi njumte maanaam yàqute gis-gis bi dafay dépendre si considération boo xam ne taalibe bi moom moo koy am envers li ko sëriñ bi di sant mbaa li ko sëriñ bi di digal kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la ba tey
maanaam mën nañ jël exemple si taalibe boo xamante ni dafa jàpp si faydu bi bëgg a tarbiyu pour yegg si yàlla. loolu da ngay gis ne maanaam yegg si yàlla ak lim laaj yëpp muy dëddu àdduna, maanaam rendi sa bakkan bi bañ di teewee programme bu divertissement yi nga xamante ni dafay am si jamono. yooyu yëpp nga dëdd ko daal di concentré wu si askar yu ñu la jox te ku ne xam na ni loolu yoon la woo xamante ni dafa laaj nga rendi sa bakkan bi pour nga mën a am teewlu pour jëm si sa borom pour am fannaaw fi zaati la. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. loolu nag su fekkee ne ab taalibe da koo bëgg ba pare am teyal si boppam, loolu maanaam mën na ko yóbbee mu bett sëriñam, mooy mu bett muqadamam, ndax muqadam bi li muy xaar si yow mooy nga dëddu àdduna waaye itam nga rendi sa bakkan bi ngir nga mën a jokkoo ak sa borom subhanahu wa taala. kon mbokk yi biñ ko bëggee résumé mooy teyal baaxul. léegi ba tey biñ continuer si 3e point bi, muy ànd ak sëriñ ba pare bëgg di topp sa bakkan. loolu tamit day nekk gàllankoor si ab taalibe pour mu mën a déggoo ak sëriñam, ndax su fekkee fa ànd ak sëriñ ba pare bëgg di topp bakkanam, da ngay gis ne loolu mën na ko yóbbee muy am wuute ak sëriñam, ndax sëriñ bi bu nemmee ko loolu te moom maanaam su nemmee ko loolu te fekk moom sëriñ bi yàlla rek moo ko tax di wax, bu ko defee dina ko wax dëgg ji. te comme moom taalibe bi daa bëgg di topp bakkanam, dëgg jooju sëriñ bi di ko wax mën na ko nekk di soofantal mbaa mu di ko considérer comme njuumte, comme ni nga xamante ni noonu la ko Baay radiyallaahu anhu waxee ne faqata un li cheikhi aqwamu wa al yaqu minal muridi hinda man xaqal. nee na njuumte li ñeel sëriñ bi moo gën a jub te moo gën a yell si taalibe bi, waaw waaye nag si ko am xel, loolu ko am xel moo koy xam. kon mbokki loolu mat a bàyyi xel la. kon njuumte li la Baay di wax loolu taalibe bi moo koy gis, waaye fekk sax si dëgg-dëgg du njuumte waaye dafa jub te dafa yell si taalibe bi, ndax sëriñ bi moom bu tollee si maqaama boobu dootut woo taalibe bi si loo xamante ni lu naqari yàlla la, waaye da koy woo si lu neex yàlla. waaw te buñ xoolee yàlla suñ borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne da koo tere rek loolu dafa dëppoo ak bakkan. yàlla lépp lum tere dafa dëppoo ak bakkan, ndax yàlla moo tere sàcc te sàcc dafa dëppoo ak bakkan. yàlla moo tere njaaloo dafa dëppoo ak bakkan. yàlla moo tere fen te fen dafa dëppoo ak bakkan. yàlla moo tere jëw te jëw dafa dëppoo ak bakkan. yàlla moo tere mbañeel, maanaam nga am mbañeel si sa mbokku doomu aadama te mbañeel dafa dëppoo ak bakkan. yàlla moo tere soxor te soxor dafa dëppoo ak bakkan. ak mbooleem yu ñaaw yëpp yàlla moo leen tere te lépp loo xamante ni yàlla tere na ko rek loolu dafa dëppoo ak bakkan. kon taalibe bi su bëggee ànd ak sëriñ bi si dëgg-dëgg dafay laaj mu bañ di topp bakkanam, ndax sëriñ bi moom li neex yàlla moo koy intéressé si taalibe bi pour taalibe bi nekk si. kon mbokki loolu mat a bàyyi xel la. bu ñëwee si juróomi verset yi nga xamante ni moom lañu indi tey, da ngay gis ne Baay radiyallaahu anhu mu si jàngale ay mbir yu am solo mu aju si wàllu comportement bi taalibe bi war a am si kanam sëriñam. Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ne laa taltafit li xayrihi fi xaalami wa kun kama law kunta duna xaalami fa laysa lil muridi xayru zal wali maha rasuli suma mawlaahul xali ma daama xayruhum bi qalbin laa yanal maxrifatul mawla aqulu birtijal wa kun maha cheikhi dawaman tarbahu wa kun muhibban waamiqan fa tuflihu bi qadri ma tuhibbuhu wa tanaalu am daadahu fal qawmu haza qalu. bu ko defee Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi nee na laa taltafit li xayrihi fi xaalami wa kun kama law kunta duna xaalami fa laysa lil muridi xayru zal wali maha rasuli suma mawlaahul xali ma daama xayruhum bi qalbin laa yanal maxrifatul mawla aqulu birtijal wa kun maha cheikhi dawaman tarbahu wa kun muhibban waamiqan fa tuflihu bi qadri ma tuhibbuhu wa tanaalu am daadahu fal qawmu haza qalu. moom Baay radiyallaahu anhu mu ne laa taltafit bul gestu li xayrihi jëm si keneen ku dut sëriñ bi
fii xaalami si mbindeef mi wakkun nekkal mu ne kama law kunta mooy comme si maanaam da nga fay nekk melal ni da nga fay nekk duuna xaalami walis mbindeef mi fa laysa nekkut lil muridi di ñeel taalibe bi mooy xayru zal wali kudut bile waliw maha rasuli ànd ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama suma mawlaahul xali topp kilifaam bay aji kawe muy borom bi subhanahu wa taala kon suma mawlaahu topp kilifaam muy kilifaa bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama alxali bu kawe bi muy yàlla suñ borom subhanahu wa taala nga xam ne moom mooy kilifaab yonent bi di kilifaab Mawlana Cheikh Tidiane di kilifaab Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi moom Mawlana Cheikh al Islam mu teg si ne maa daama fekk sax na xayruhum mooy kudut ñoom bi xalbin si xol laa yanaal duñ ko amal maxrifatul mawla mooy xam yàlla aqulu mooy dinaa wax lii birtijaal si teccet maanaam Baay radiyallaahu nee na li muy wax ni daf koy wax sans xalaat sans hésitation waaye daf siy gaawtu léegi buñ continuer mu ne wakkun nekkal maha cheikhi ànd ak sëriñ bi dawaa man si taqoo mooy tarbaxu nga bénéficié wu wakkun nekkal muhibban di aji bëgg waami xan di aji sopp fa tuflihu nga texe maanaam di nga texe mu ne bi qadri ma tuhibbuhu kem ni nga ko bëggee moom sëriñ bi mu ne tanaalu ngay amee am daa dafu ay tëbam fal xawmu góor yàlla yi muy gaañe di Mawlana Cheikh Tidiane ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaalu wax nañ xaaza lii mbokk yi bu ko defee ba tey ñoo ngi si téere Mawlana Cheikh al Islam di borom faydu bi bu ko defee par rapport ak juróomi verset yi nga xamante ni moom lañ liir sànq léegi da ngay gis ne Baay radiyallaahu anhu mu ngi siy jàngale ñetti mbir maanaam ñetti point si leen koy séddale léegi point bu njëkk bi mooy dëddu gi nga xamante ni taalibe da kaa war a am si kanam noonu yàlla yi mooy ñi nga xamante ni dañu koy jéem a maanaam dañuy jéem a dox digganteem ak sëriñam ñi nga xamante ni dañ koy jéem a weddiloo sëriñam ñi nga xamante ni dañ koy jéem a gëmloo rirange mooy ñi nga xamante ni dañoo wuutee ak sëriñam pas-pas ak objectif kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon mooy premier point bi mooy dëddu gi nga xamante ni taalibe bi bu demee ba am sëriñ bu mel nii war na koy dëddu noonu yàlla yi subhaanahu wa taala te buñ ne noonu yàlla mooy koo xamante ni dafa contre waliyu yàlla bi waliyu yàlla mooy koo xamante ni moom léppam borom bi subhaanahu wa taala la kooku nag soo ko contre yàlla nga contre ndax si yàlla lay dox te borom bi subhaanahu wa taala wax na ne man xaadaa lii waliyan faqad azantuhu bil harbi nee na ku ma noonul sama waliyu man yàlla déclaré naa la guerre mooy dinaa xeex ak yow kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon point bu njëkk bi moom Mawlana Cheikh al Islam mu ngi si jàngale mooy dëddu gi nga xamante ni taalibe bi moom war na koy dëddu noonu yàlla yi mooy ñi nga xamante ni dañoo wuutee ak sëriñ bi di ko jéem a jaxase pas-pasam di ko jéem a détourner si yoon bu jub bi mu ne waaw kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la ndax ginnaaw bi taalibe bi maanaam amee sëriñ boo xamante ni dafa yor mandarga yi waaye itam ginnaaw bi nga xamante ni taalibe bi moom simmeeku na si xeeb sëriñam waaye itam simmeeku na si teyal simmeeku na itam si bëgg di topp bakkanam léegi li ko war mooy mu dëdd noonu yàlla yi nga xamante ni dañuy jéem a dox digganteem ak sëriñam kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la boobu mooy premier point bi waaye deuxième point bi mooy ne taalibe bi dafa war a ànd ak sëriñam mu boole si yitewoo xam-xam ak mbëggeel boo xamante koy am si sëriñam ak soppeel bu dëggu ngir yàlla man ko yéegee si maqaama sëriñ bi boobu mooy deuxième point bi te loolu conseil la léegi bu ñu xoolee troisième point bi moom Mawlana Cheikh al Islam mu ngi siy jàngale mbóot mi nga xamante ni moo nekk si bëgg sa sëriñ maanaam taalibe su fekkee ne dafa bëgg sëriñam loolu si lan la ko mën a yóbbu si wàllu ngëneel si wàllu yiw muy mbóot mi nga xamante ni moo nekk si bëgg sa sëriñ léegi bu ñu xoolee premier point bi nag mooy dëddu gi nga xamante ni taalibe da kaa war a dëddu noonu yàlla yi loolu ñu ngi koy am verset 17 ba 19 moom Mawlana Cheikh al Islam mu ne laa taltafit li xayrihi fi xaalami wa kun kama law kunta duna xaalami fa laysa lil muridi xayru zal wali maha rasuli suma mawlaahul xali
ma daama xayruhum bi qalbin laa yanaal maxrifatul mawla aqulu birtijaal. bu ko defee borom faydu bi ne laa taltafit bul gestu li xayrihi jëm si keneen kudut sëriñ bi fi xaalami si mbindeef mi wa kun nekkal kama law kunta comme si danga fee nekk duuna xaalami walis mbindeef mi. nee na laa taltafit bul gestu li xayrihi jëm si keneen kudut sëriñ bi fi xaalami si mbindeef mi wa kun nekkal kama law kunta comme si danga fee nekk duuna xaalami walis mbindeef mi. maanaam taalibe bi daa war a dëddu noonu yàlla yi nga xamante ni dañuy jéem a dox digganteem ak sëriñam di ko jéem a maanaam ñoo xam ne dañuy jéem a jaxase sa pas-pas di la jéem a teggi si yoon bu jub bi nga nekk. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. léegi mu teg si ne fa laysa lil muridi mu ne nekkul di ñeel taalibe bi nekkul di ñeel taalibe bi xayru zal wali kudut bile waliw maha rasuli ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama suma mawlaahu topp kilifaam muy borom bi subhaanahu wa taala alxali bay aji kawe. nee na fa laysa nekkul lil muridi di ñeel taalibe bi xayru zal wali kudut bile waliyu. léegi bu ko defee waliw bi si baay nag mooy Maulana Cheikh Tidiane ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp borom bi subhaanahu wa taala. kon mbokki loolu mat a bàyyi xel la ndax waliw bi si tariqa Tidiane bi mooy Maulana Cheikh Tidiane. kon taalibi Tidiane bi kan moo ko ñeel mooy Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp borom bi subhaanahu wa taala. waaye bu fekkee taalibe bi nga xamante ni dafa jàpp si faydu bi dafa tarbiyu ba yegg si yàlla subhaanahu wa taala ba am fannaaw fi zaatillah waaw nga xamante ni da koy permettre mu mën a nekk xaarifu billah si faydu kooku noonu waliyu bi si moom dafay nekk Maulana Cheikh al Islam waaye itam nekk Maulana Cheikh Tidiane naka noonu ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp borom bi subhaanahu wa taala ndax waliyu bi si faydu bi mooy Maulana Cheikh al Islam waaye waliyu bi si tariqa Tidiane mooy Maulana Cheikh Tidiane. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. mu ne fa laysa lil muridi nekkul di ñeel taalibe bi xayru zal wali kudut bile waliyu maha rasuli ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suma mawlaahul xali topp kilifaam bu kawe bi muy borom bi subhaanahu wa taala. léegi mbokk yi ba tey li ñu war a comprendre foofu mooy naka la ñooñu di ñeelee taalibe bi maanaam taalibe bi naka la ko ñii di ñeelee comme taalibe bi naka la ko Baay radiyallahu anhu di ñeelee si faydu naka la ko Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di ñeelee si tariqa Tidiane waaye itam naka la ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñeelee si sariya bi ànd ak borom bi subhaanahu wa taala. léegi par exemple buñ ko bëggee comprendre buñ jëlee exemple si taalibe bi nga xamante ni dafa jàpp si faydu maanaam dafa soobu tarbiyu pour yegg si yàlla pour am fannaaw fi zaatillah te buñ ne fannaaw fi zaatillah mooy jeex si jëm yàlla ji jeex si jëm yàlla ji mbala sax mu fekk ne moom taalibe bi am na fannaaw ba pare maanaam yegg na si yàlla ba pare nekk di xaarifu billah mooy koo xamante ni xam na yàlla si jëmmam xaarif billah biñ ko waxee mooy koo xamante ni yàlla yiiruwu ko koo xamante ni dafay seedeel yàlla si lépp lu muy gis rek mu ngi si seedeel borom bi subhaanahu wa taala ndax borom bi subhaanahu wa taala moom si moom la lépp askanu maanaam lépp dafa askanu si jëmmam ji lépp dafa askanu si jëmmam ji. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee moom taalibe boobu moom Baay radiyallahu anhu daf koy ñeel si ñeel gi ko muqaddamam si faydu di ñeel maanaam ñeel gi ko muqaddamam si faydu di ñeel si ñeel googu la ko Baay radiyallahu anhu di ñeel ndax muqaddam bi dafay représenté Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu dafay nekk photocopie Maulana Cheikh al Islam loolu waral taalibe bi bépp considération boo xamante ni am na ko si muqaddam bi dafay dellu directement si Baay waaye itam bépp mbëggeel ak soppeel ak wóolute boo xamante ni am na ko si muqaddam bi loolu dafay dellu directement si Maulana Cheikh al Islam mi nga xamante ni mooy waliyu bi si faydu bi maanaam mooy sëriñu waa faydu bi. kon muqaddam bi comme dafa représenté Baay si séddale faydu lépp loo def si moom rek dafay dellu si Baay radiyallahu anhu kon Baay mu ngi ñeelee taalibe bi si ñeel gi ko muqaddamam di ñeel si faydu kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. ba tey bu ñu jëlee exemple si taalibe Tidiane bi nga xamante ni dafa jàpp si tariqa Tidiane kooku Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf koy ñeel si ñeel gi ko muqaddamu Tidianam di ñeel maanaam si ñeel gi nga xamante ni moom la ko muqaddamu Tidiane bi di ñeel ndax muqaddamu Tidiane bi dafay représenté waliyu bi si tariqa bi muy Maulana Cheikh Tidiane dafay taxawee jëmmi waliyu bi dafay nekk photocopie si Maulana Cheikh Tidiane
kon bépp considération boo xamante ni taalibe bi am na ko si muqaddamu Tidiane bi loolu dafay dellu directement si Maolana Cheikh Tidiane mi nga xamante ni mooy sëriñu waa tariqa Tidiane kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi naka noonu taalibe bi nga xamante ni dafay sàkku xam-xamu sariya kooku moom ñeel gi ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñeel maanaam daf koy ñeel moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam si ñeel gi ko ustaasam mbaa sëriñ daaraam di ñeel maanaam kii sàkku xam-xamu sariya moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf koy ñeel si ñeel gi ko sëriñ daaraam mbaa ustaasam di ñeel ndax ustaas bi ak sëriñ daara bi dañuy taxawee jëmmi yonent bi ndax dañuy nekk photocopie am dañ koy uutu si séddale sariyaam bi kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee ba bépp considération boo xamante ni moom taalibe bi am na ko si sëriñ daara bi mbaa si ustaas bi loolu dafay dellu directement si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ni si moom la yàlla wàccee sariya bi kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la ànd ak borom bi subhaanahu wa taala borom bi subhaanahu wa taala naka lay ñeele taalibe bi daf koy ñeel si ñeel gi ko nitu yàlla bi di ñeel ndax nitu yàlla bi léppam dafay fexe pour jaam bi am yàlla comme que nag jaam bi dafa war a am yàlla kon na ko nitu yàlla bi ñeel bu ko nitu yàlla bi ñeelee rek yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf koy ñeel ngir mu mën a texe mën a jëriñu si zaahir ak si baatin kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee loolu waral Mawlana Cheikh al Islam mu ne fa laysa lil muridi nee na nekkul di ñeel taalibe bi xayru zal wali kudut bile waliyu maha rasuli ànd ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suma mawlaahul hadi topp kilifaam ba di aji kawe muy borom bi subhaanahu wa taala léegi mu teg si ne maadaama fekk sax na xayruhum kudut ñoom bi xalbin si xol laa yanaal maxrifatul mawla duñ ko amal xam yàlla aqulu mu ne dinaa wax lii biir tijaal si teccat maanaam li may wax ni dama koy wax te duma si boole xalaat du ne damay xalaat pour wax waaye dama koy wax sans hésitation dama siy gaawtu ndax wóor gi mu wóor kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon nee na maanaam fekk ku dut ñii dafa sax si xolu jaam bi jaam boobu noonu duñ ko amal xam yàlla maanaam koo xamante ni yow sa xol bi maanaam da nga see denc koo xamante ni dafa uutee pas-pas ak Baye radiyallahu anhu dafa uutee pas-pas ak Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa uutee pas-pas ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku soo ko joxee nopp kooku du la mën a jox xam yàlla ndax si réeraange la lay yóbbu si cànkute la lay yóbbu kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la léegi bu ko defee ñu continuer si deuxième point bi mbokk yi bu ko defee ba tey ñu génn si téere Maulana Cheikh al Islam di borom faydu bi ñu toll si deuxième point bi mooy ànd gi taalibe war a ànd ak sëriñam maanaam ginnaaw bi taalibe bi nekkee koo xamante ni dafa yitewoo xam-xam loolu sabab si moom mu ànd ak sëriñ bi taalibe bi dafa war a ngàndaayoo mbëggeel ak soppel gu kawe boo xamante ni da koy am si sëriñ bi kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la loolu waral Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu ne wa kun maha cheikhi dawaaman tarbahu wa kun muhibban waamiqan fa tuflihu nee na wa kun na nga nekk maha cheikhi ànd ak sëriñ bi dawaaman si taqoo tarbahu nga bénéficié wu wa kun na nga nekk muhibban di aji bëgg waamiqan di aji sopp fa tuflihu nga texe maanaam taalibe bi moom tànkuwaay bu mën a toll rek moo xam dafa toll si tànkuwaayu sàkku xam-xamu sariya moo xam dafa toll si tànkuwaayu sàkku ngëneelu tariqa tijaan moo xam dafa toll si tànkuwaayu sàkku xam yàlla muy tarbiyu si faydu ak tànkuwaay bu mën a toll rek Baay radiyallahu nee na wakkun na nga nekk maha cheikhi ànd ak sëriñ bi dawaa man si taqoo tarbahu nga bénéficié wu wakkun na nga nekk muhibban di aji bëgg waami xan di aji sopp fa tuflihu nga texe kon conseil bi dafay concerner tànkuwaay yëpp moo xam ban la si taalibe bi toll li mu war a ngàndaayoo mooy mbëggeel ak soppel goo xamante ni da koy am si sëriñam ngir yàlla man ko yéegee si maqaama sëriñ bi loolu mooy deuxième point bi bu ñu ñëwee si troisième point bi mooy mbóot mi nga xamante ni moo nekk si bëgg sa sëriñ mbóot mu si nekk pour ñu xam ko Baay radiyallahu anhu ne boo ñëwee si verset 21 bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadahu fal qawmu haza qaalu nee na bi qadri ma tuhibbuhu mu ne kem ni nga ko bëggee muy sëriñ bi mu ne tanaalu ngay amee
am daadahu ay tëbbam fal xawmu góor yàlla yi muy gaañi mu ne xaalu wax nen xaasa lii maanaam góor yàlla yi si baay nag mooy Maolana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoom dëggal nen ne taalibe dafa war a ngàndaayoo mbëggeel si kanam sëriñam. léegi mbokk yi kon bu ko defee loolu lu mat a comprendre la ndax taalibe bu àndeek sëriñam dafa war a jiital mbëggeel wéetal mbëggeelam si sëriñam ngir yàlla man di yéwénal si moom ay xam-xam yoo xamante ni daf koy jaaree si barke mbëggeel boobu bu ko defee tey li leen indiloon léegi ki leen ko doon defal di seen mbokk Babacar Diané borom Ruhul Adab lu si baax ñu xam ne si tëbbëg Mawlana Cheikh al Islam la borom faydu bi waaye lu si jàdd yoon ñu xam ne si ñun ñii la asalaamualeykum wa rahmatullah. في كفي الشيخ لمن يا
يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا مفتون إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعزيم خاطرك عند فيك في أم شيخ الأمي يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا خير الشيخ لم يبكي باك